أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaal ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaara ñu ngi leen dokkee di leen jaajëfal ci topp nga ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw àdduna ak àllaaxira ala kulli xaal seen jotaayu asrar ki leen ko yebali seen mbokk sëriñ Mamadou Sylla fi def si asrar tey ñu leen sirru bu am solo mooy sirru boo xam ne ku bëgg am doom am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ko yittewoo di ko laaj yor seen soxna ba pare lu mat ñaari at wala ñetti at wala lu mat juróomi at jëm kaw te mënuñoo am doom te yittewoo nañ ko waaw ba yaakaar na ne am nañ gàllankoor lii ñaan la ci wàllu bari ñoom buñ ko defee yàlla mën na leen koo may kenn moo gën a gaaw insha allahu taala waaw mooy sirru li tarab wala taktub afaraytum ma taarasuun antum tasraunahu am nahnu shaari'uun aaya la boo xam ne mi ngi nekk ci suratul waqi'a aaya bi ngay bind 70 marra waaw muy juróom-ñaar fukki yoon ngay bind aaya bu ko defee nga di ko naan yow ak sa soxna wala soxna si di ko naan ak borom këram su ko def yàlla mën na ko may doom ci ne mu gën a gaaw insha allahu taala waaw di daal lañu leen tey xam naa vidéo bu gàtt rek lañ ko def ndax bëri nañu ko soxla wala ñu def ko nii tënk ko rek insha allah kon ñu ngi ñaan yéen ñi xam ne ay gën ngeen ci jotaay yu ngeen abonné su ko defee bépp secret mu dugal rek ngeen mën koo am insha allah taala da ngeen like vidéo yi jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu